الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد ولك الشكر. لك الحمد ولك الشكر على أن وفقتنا لصيام وقيام رمضان وعلى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لسانه يفقه القول. أيها المستمعون الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام. نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yu tedd yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen baalu aq te di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla dafa ñu tawfiq dafa ñu najaa. ñoo ngi leen di baalu aq ci li nga xam ne moom leen passé te muy chahru ramadan al mubarak. lépp loo xam ne nekk na ci yiw wala muy yokkute yal nañu ko yàlla nangul. kenn ku ne ci ñun liñ ci saraxee wala nga def ci ak jaamu yàlla bu mën a doon tabarakallahu yal na yàlla nangul lépp. dafa ñu ko nag suñu téere jëf ci darajaab Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. li nga xam ne itam moom lañ ci njuum ba def ko itam ci lu neexul yàlla moo xam ci wax la wala ci jëf bu mu ci mën a doon yal nañu ko yàlla jéggal ci darajaab Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee ñu ngi baalu ak rek auditeurs yëpp tabarakallahu ak mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Ngeexu TV rek tabarakallahu ñu ngi lay jéggalu bu baax te di la ñaanal yokkute zahiran wa batinan yaa nañu ko yàlla defal ci darajaab rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee incha allah waxtaan bi ñu démarré woon commencé ko day continuer rek incha allah te muy waxtaanu xam sa diine tabarakallahu dafay continuer chaque mercredi rek ngeen mën koo am incha allahu rabbi. ñu ñaan yàlla dafa ñu jàmm dafa ñu tawfiq dafa ñu najaa. bu ko defee si biir waxtaan itam képp koo xam ne am nga loo ci bëgg a laaj mën nga koo laaj incha allah buñ ko xamee rek dañ la ko tontu nam neex na Mawlana tabaraka wa taala. bu ko defee yëpp yàlla dafa ñu sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee nag mbokk yi tey nag ñu am benn tomb biñ bëgg a waxtaanee mooy bëgg a xamal suñu bopp ak mbokk jullit yëpp xamal leen ne jaamu yàlla nekkul ci koor. jaamu yàlla du pour koor képp moo tax. jaamu yàllaa ko sant nit ki daa iman. bu koor ñëwee nag dafa war a gën a góorgóorlu bu baax waaye nag jaamu yàlla nekkul ci koor rek moo tax. da nga war a jaamu yàlla ci biir koor waaye jaamu yàlla itam gannaaw bi koor gi jeexee nga dollee góorgóorlu ci jaamu yàlla subhanahu wa taala. kon bu ko defee loolu ñu ngi koy dénk suñu bopp di ko dénk mbokk jullit yëpp. ndax nag am na ñoo xam ne bu koor gi jeexee ñoom jeexal nañu ci. bu koor gi ñëwee dañ jënd kurus jënd sijaada lenn ci ay jigéen ñi jënd kol waaye daal gis nga bu ñu korité ba añ ba suur kol yi réer na sijaada ba réer na. saa bu ñu lekkee ba suur rek seeni kol réer na seeni sijaada réer na kurus yi moom jeex na kañee jël nañ ko wala janax jël nañ ko. bu ko defee kon ñu bàyyi xel la jaamu yàlla nekkul ci koor rek moo tax fa tabaarakallaahu. nit ki dafa war a góorgóorlu ci jaamu yàlla bu baax lay wane na yow yàlla nangul na la sa koor mooy gannaaw bu koor gi jeexee da nga war a sax ci li nga nekkoon di ko def ci lu baax. naafale yi nga tàmmali woon ci biir koor gi nga fexe muy continuer. julli yi nga tàmmoon ci biir koor gi tabaarakallaahu nga fexe mu continuer. koor yi nga commencé woon itam tabaarakallaahu gannaaw bu koor gi jeexee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juróom-benni fan yi mën ngeen ko tegtal ci koor. maanaam gannaaw koor juróom-benni fan ci weeru sawaal tabaarakallaahu woor ko sunna la sallallahu alayhi wa sallam ne na ku ko woor ku ne rek dafa mel ne woor nga at mi yëpp ba mu jeex. kon woor juróom-benni fan yi sunna la ci ku ko man waaye ki nga xam ne itam dafa yore boru koor ci biir koor gi am na bor fexeel mu gaaw fay bor ba ndax teel a fay koor dañ koo sopp te sunna la. kon yow sax nag yow mi yore boru koor fa tabarakallahu
nga fay sa koor gi sax mooy gën a nekk farata nga woor juróom-benni fan yi. fay sa koor gi muy gën a nekk farata ngay jéem a gunge. am na ñoo xam ne ñoo damay gunge te yaa ngi yore boru koor kon nag gunge googu nga fay ko mooy lu gën, ndax balaa ngay maye wala balaa ngay leble nga fay bor. kon noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte war juróom-benn fan yi sunna la waaye fay koor moom farata la. kon teel koo fay ndax xamoo sa dund keñ la fan lay yem, kon teel koo fay day nekk loo xam ne day daal di nekk farata. kon tabaarakallaahu ñu bàyyi si xel bu baax a baax. am na ñoo xam ne bu ñu déggee ngëneel gi nekk ci woor juróom-benn fan yi daf leen jaral lu nekk ñu woor ko te ñu ngi yore ay baru koor. bu ko defee déedéet noonu kenn du bàyyi farata na yaa ngi def sunna, kenn du bàyyi farata na yaa ngi def lu ñu sopp, kenn du bàyyi farata na yaa ngi def mandub. kon fexeel ba bàyyi tabaaraka fexeel ba matal farata gi ba pare loo ciy teg mante teg. kon bu ko defee ñi gën ko bàyyi xel bu baax a baax te itam li ñu tàmmoon ci biir koor gi ñu fexe suñuy cër tàmm ko, ndax koor gi tabaarakallaa doo dégg xulu, koor gi doo dégg xeex, koor gi doo dégg dara, kenn ko da nga na nemm na new ndax tabaarakallaa ndax biir dara nekku ci. kon nag li nga doon dundee ci biir koor gi, méthode bi nga yoroon ci wàllu jaamu yàlla, méthode bi nga yor ci wàllu yar sa bopp ci biir koor gi, noonu la jullit bi war a continuer ci daa iman gannaaw bu koor amee. loolu dafay tegtale itam tabaarakallaa koor gi yàlla nangu na ko. waaye nag koor gi jeex ndeysaan tabaarakallaa nga bàyyi julli, dootoo julli, koor gi jeex nga bàyyi naafale, koor gi jeex nga bàyyi saraxe, koor gi jeex nga commencé dem fi nga laan dem, commencé dem soirée, commencé dem place lu nekk nga dugg ci fa tabaarakallaa. yooyu yëpp nag jar na bàyyi xel ndax lislaam daf ko xaraamal. bu ko defee mbokk ñi gën a bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. loolu moo tax sa nag jëlee ni ci benn xadis boo xam ne abi hurayrata radiyallahu taala anhu moo ko solo. nee na yonent bi ne na ngeen moytandiku juróom-ñaari alkande yi, juróom-ñaari yi nga xam ne dafay alag nit. ijtaniboo sabal mubiqaat, na ngeen moytandiku juróom-ñaari yi nga xam ne day alkande, day alag nit ki. am na juróom-ñaari yoo xam ne dafay daldi alag nit ki. ñu ne ko maa hunna ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala asirku billah. ñu ne ko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróom benn yi nga xam ne wala juróom-ñaar yi nga xam day alak nit ban ak ban la. mu ne bi ci njëkk mooy bokkaale yàlla. bokkaale yàlla dafay alak nit te nit ki du ko xam ngeen ne bokkaale lu garaaw la te yomb la. wax naa ko barki démb na nit tabaarakallaahu yàlla xéwalal la nga lekk ba suur léegi nga alhamdulilahi rabbil alamina di sant keneen ku lu yàlla. loolu tabaarakallaahu lu yéemi la. yàlla mi la jox bànneexu sàqami jox la bànneexu naan. am na koo xam ne mënu sàqami dara, am na koo xam ne mu ngi tëdd ci lalu hôpital mënta nelaw, tabaarakallaahu yàlla may la nga tëdd nelaw. am na koo xam ne mënta lekk dara, am na koo xam ne mënta naan dara, yow yàlla may la kàttan yooyu yëpp nga lekk ba pare dëgg-dëgg li nga war a def mooy ne alhamdulilahi rabbil alamin. waaye nag lekk ba suur nag tabaarakallaahu yuutu sa pot ndox naan ba fees ba sa biir fees nga sant keneen kul yàlla, loolu dëgg-dëgg ab jullit war na ko bàyyi. dëgg la waxal alhamdulilahi rabbil alamin, soo yeggalee nga sant ki yàlla jaare la loolu ci yow baax na. waaye tabaaraka yemale ak cant gi ci nit bàyyi yàlla mi la defal xéwal gu, loolu tabaarakallaahu njuumte la. moo tax bokkaaleeg yàlla baaxul. yàlla wax na ci alquran ne man yàlla dinaa jéggale bàkkaar yëpp ba mu des bàkkaaru bokkaale. bokkaale du ma ko jéggale ndax nag bokkaale mooy nga wutali yàlla ndend, nga wutali yàlla melokaan, wala nga wutali yàlla tabaarakallaahu niroowaale, wala nga wutali yàlla àndandoo, wala nga wutali yàlla koo xam ne tabaarakallaahu loolu bokk na ci bokkaale. moo tax yàlla teel ñoo wax ne moom kenn rek la. boo demee suuratul Ixlaas dafa leen qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. yàlla moom yàlla képp la, amul ndey, amul baay, amul soxna, amul doom, moom yàlla képp la fa tabaarakallaahu. waaw kon yàlla rek la, moom képp la. qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. kon jëmm jooju di yàlla subhanahu wa taala kenn waru ko bokkaal leneen. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkaale dafay alak nit ki, na ngeen di ko moytandiku nu ngeen man. ñaareel bi mooy wasiru ak njabar. gis ngeen njabar itam lu mën a alak liñ la te léegi bari na trop. boo xoolee TikTok bi, boo xoolee YouTube bi,
boo xoolee Facebook kenn ku ne di wane na man maa man nangam te loolu mbokki lu garaw la di wane xaybu di wane na yow tabaaraka yaay borom baatin di wane na yow borom kasfu nga di wane na yow yaa man nangam loolu nit ku nit sax du ko def waaw nit ku nite du ko def tabaarakallaahu nit ku nite waru def noonu bu ko defee loolu itam nañ ko bàyyi xel bari na lool ki koy def ak ki koy def lu ñoo bokk àtte kii def njabar ak ki koy def lu ñoom ñaar ñoo bokk àtte waaw kii def lu njabar ak ki koy def ñoo bokk àtte nga bàyyi xel ne tabaarakallaahu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax benn saxaaba ne ko dama laa bëgg a dénk dara li ma la dénk soo ko wottoo sa mbir yëpp baax mu ne ko lana la mu ne maa ngi lay xamal ne dara mënu laa dal dara du la mën a dal lu lu yàlla dogal ci yow dara mënu laa dal lu yàlla dogal ci yow bu ñëpp daje woon bëgg laa lor te fekk yàlla dogalul loolu kenn du la mën a lor bu ñëpp daje woon bëgg laa dimbale te yàlla dogalut tabaaraka te yàlla bind ko kenn mënu laa dimbale kon tabaaraka yow mi jóg dem ci njabarkat na ko njabaral ma kii wala yow mi nga xam ne yaay njabarkat gi di woote na kaay ma defalee nangam loolu tabaaraka la mooy yàlla gu rëy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne bàyyee ko ba dee ñëw bokkaale nga yàlla te ku bokkaale yàlla safara nga jëm kon njabar dafa xaraam ak bu mën a doon nag bokk na ci mooy yàq diggante nit ñëw ci yow tabaarakallaahu xëy na dafa feebar rek ndax nit bu feebaree day waxtu nit bu yaramam tàngee day waxtu kenn ku ne war na ko xam sa doom bu sibóoru rek nga gis yaram bi day tàng da ngay gis muy waxtu du tëddee du nelaw di wax rek tabaarakallaahu nga dem ci benn maaman na nga xoola ma sama doom mun a dem ma ko jàpp ndeysaan diw moo ko jàpp léegi nag indi nga mbooloo indi nga ci famille bi bañante ak xuloo boo xam ne ba ilaa yawmi diin dootu jeex indi nga ci famille boo xam ne tabaarakallaa tamante gi ak ñàkk wóoluwante ba keroog yawmal qiyaam du deñ loolu ku def loolu tabaarakallaa kenn gën laa bon waaye yow mi jóg itam dem jéem a xam lu loolu ba mbir moom am fa tabaarak kenn gënu laa sàggan moo tax njabar dafa xaraam ci ku koy def ak ki koy defloo bu mu ci mën a doon rek l'islam daf ko xaraamal baaxut tabaaraka lañ ko bàyyi xel te bari na kër yu tas loolu moo ko waral bari na ñoo xam ne ñu ngi bokk di liggéey mujj gi ñuy tàqalikoo lu koy waral mooy loolu tabaarakallaa boo xoolee ci politique bi lépp ci nekk kon fa tabaarakallaa loolu l'islam daf ko xaraamal baaxut ak ban waqatlu nafsin ak rey bakkan waaw waxatlu nafsi allati harama allahu illa bil haqq ak rey bakkan ci lu dëgg rey bakkan ci lu dëgg l'islam daf ko xaraamal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wala alquran nee na képp ko rey bakkan te tay ko sa fay mooy safara man xatala muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannam kon ku rey bakkan te tay ko tabaaraka sa fay mooy yowmal qiyaam safara nga jëm xool leen nag réew mi léegi bis bu nekk nga dégg kuñ fa rey tabaaraka la fan yi maa ngi dégg kuñ rey sotti ko essence taal ko mu xëm ab tabaaraka la loolu dara gënu ko ñaaw sa mbokku julit wala sax sa moromu mbindeef ni yow nga mën koo tiim rey ko waaye yemoo ci rey gi nga taal ko lakk ko kooku ban xol la yore tabaaraka la bàyyi maa ko tene te léegi bari na lool ci langue politique bi nga xam ne dañuy rayante di dóorante ay lu nekk yaa ngi koy gis fa tabaarakallaahu loolu lañ ko bàyyi xel na dafa xaram daa iman te kenn mënta tax itam bu ëllëgee yàlla subhanahu wa taala du la lijjanti yow moom kon waqatlu nafsin ak rey bakkan allati harama allahu bil haqq rey bakkan ci lu dëgg loolu tabaarakallaahu dafa xaram day nekk ci juróom-ñaar yi nga xam ne dafay alag ni keroog yowmal qiyaama ndax bakkan dafa cher loolu moo tax lislaam ne bul am lu la naqari mukk ba nga rey sa bopp bul am lu la naqari ba xaru parce que boo xasee xaru yow da nga yàkkamte sag dee boo dee yàlla duma la loolu moo tax lislaam ne le soo demee ba xiif nga xam ne xiif gi mën na laa rey man li araamoon ci yow mujj nañ la ko may man ngaa lekk tabaarakallaa mbaam
mën ngaa lekk itam li nga xam ne muy midd su fekkee la boo lekku dee sa bakkan loru ci lislaam may na la ko. kon gis nga soo demee ba nar a loru lislaam li daganoon wala li xaraamoon may ni la ko nga daganal ko. kon bu ko defee kon rey bakkan te daa ko tey loolu mbokk yi mbir mu dansé la te bëri na si suñu réew mi. gis nga sax nag lislaam daf la wax ni sax même bu nit ñëwoo tiim la ak jaasi nar la rey na la fasel sa jabar wala ma rey la fasel sa jabar pour sauver sa bakkan te pourtant nag boo ne fase naa sama jabar du tee fase ba wérut fase ba kenn du ko jàpp waaye pour nga sauver sa bakkan moo tax ñun la fasel sa jabar mbaa ma rey la nga ne fase naa ko lislaam may la nga fase ko. même sax am na ku ñu bëggoon a rey yonent am na benn saxaaba bu ñu bëggoon a rey ne ko weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu weddi ko ba mu ñëwee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi na ko mbir mi yeggul sa xol ndax dañ laa forcé pour nga def ko waaye yeggul sa xol tabaarakallaahu yàlla du la ko jàppee. kon gis nga buñ la nar a forcé fa tabaarakallaahu lislaam may na la liñ la tere woon nga def ko ngir forcé guñ la nar a forcé ngir sa bakkan mën a sauvé. kon bakkan kenn du ko rey ci mari faro léegi nag politique bi ñu ngi reyante ay bakkan ku bëgg a falu ñu la reyal bakkan ngir nga mën a falu ku bëgg a nekk président ñu la da ngay rey ay bakkan tabaaraka dem na sax ba ci sëriñ si fa tabaarakallaa bëgg mbooloo tax na sax ñuy rey ay bakkan ñuy rey ay bakkan pour yokk seen mbooloo. waaye man na lu ñuy doyee mbooloo si àddina bi nga xam ne yow njaboot bu sa kër rek lay sonal waxuma laa boo amee mbooloo fan nga jëm te responsabilité bu nekk ci mbooloo ku nga xam doo njëkkante mbooloo. kon bu ko defee mbokk yi lañ ci gën a bàyyi xel bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yëpp juróom-ñaar yi dafay alak nit ki keroog yowmal qiyaam ak ban wa aklu riba beneen bi mooy li nga xam ne day alak nit ki yowmal qiyaam mooy lekk riba nag bari na lool riba ni ki borom xam-xam yi tase mooy am na riba nasi'a riba fadila am na lebal naa la 5000 na la la 5 bu jotee ba fay la nga d'accord la 5 jot awma lu ma la fayee ma ñëw na la la 5 jot na de te la 5 nga ma waxoon man la d'accord la 5 laa la nga naa man de dëgg nag dëkk bi dafa sant ñang yoruma lu ma la fayee nga ne ma may naa la ba la 10 waaye 6000 nga may fay loolu bu amee tabaarakallaahu dafa xaram loolu mooy riba dafa xaram. wala sax yow mi nga xam ne yaa leble xaalis bi wax nga waaji na ko bala 5 mu d'accord bala 5 mu war laa fay 5000 nga yëg ne moom am na problème la 4000 nga ñëw na ko man de yaa ma lebaloon 5000 gis naa ne ñu ngi lay topp bor boo xam ne 4000 la boo bëggee ma jox la 4000 nga bàyyi 1000 francs yi mun a d'accord bu bàyyi itam dafay nekk riba dakonut. kon yooyu yëpp bu mu ci mën a doon fa tabarakallahu dafa daal di xaram. kon riba ci wàllu njaay bari na lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci luy alag nit mooy lekk riba mooy itam mooy lekk lépp loo xam ne daganul la tabaarakallaahu riba ci la bokk. kon riba dafa xaraam te bari na su suñu jamono ji am na ñoo xam ne tabaarakallaahu luñ jot rek wan na am na ñoo xam ne luñ jot rek tabaarakallaahu ñuq seeni biir te fekk nag loolu kenn du ko def mbokk yi. am na loo xam ñoo xam luñ jor rek ñu wax seen biir wallaay ndeysaan moo tax feebaru biir jàpp ñu fa tabaarak kon lekk riba baaxut fa tabaarak yàlla dafa ñu tawfiix kon bokk na ci lekk riba sax nag bokk na ci lekk riba moo di fa tabaarak la bokk na ci lekk riba mooy li ma la wax sànq riba la waaye gis nga sax ci l'islam ci wàllu njaay bëggul benn marchandise am ñaari njëg te loolu bari na suñ mbokk yu koy def maanaam suñ mbokku pëlfuute yi ñuy def bëccëg li gën a bari da ngay yore benn siwo ci fekkee te mu teew la ñu jaayale ko 1000 francs wala 1500 léegi nag bu jëmee weer nga koy def par 100 francs ñun la 3000 wala 4000 boo demee ci risaal dafa la wax ne benn njaay du am ñaari prix kon loolu yëpp tabaaraka lañ ko moytu riba daal ci gàttal fa tabaarakallaa dafa nekk loo xam ne l'islam da ko xaraamal baaxut. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na bokk na ci juróom-ñaar yi nga xam ne day àllag ni keroog yawmal qiyaama bu ko defee mbokk yi ñu ñaan yàlla dafa ñu tawfiq dafa ñu naja wa ma tawfiq ila billah ali tawakkaltu wa li unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر، لك الحمد ولك الشكر على أن وفقتنا لصيام وقيام رمضان، وعلى